صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهل مع الحبس والسفر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokki jullit yi bokki taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare Mame Goor Kane moo del siwaat nag incha allah fii ci Touba Al Mahrousa fas yéene indi ab reportage boo xam ne ñu ngi ko jagleel dëkk bi sell bii di Touba dimanche le 22 octobre 2017 yem ak benn fan ci weeru safar muy waajtaay di dalal ñi nga xam ne ñoo di gan ñi war a màggal si loolu nag liggéey bi yaatu la ci waa ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jox ndigalul ñu saytu liggéey bi dëkk bi di liggéey jamono yii ñu ko tàmbalee ci li nga xam ne moo di déguerpissement bi nga xam ne ñëpp ngi koy seetaan ci àdduna bi muy yaatal dëkk bi dindi lépp loo xam ne doon na taxal wala xatal dëkk bi ñu dindi ko ba dëkk bi yaatu loolu nag sëriñ bi ñu ko tàmbalee ci tali yi nga xam ne mooy sox ko jumaa ji jëm fu ne ci biir dëkk bi tali yooyu le ñu ngi koy yaatal bu baax a baax liggéey jamono yi ñu ngi ci naka noonu itam place yi nga xam ne ñoo doon commerçant yi jëm nañ leen organisé waat ngir que ñu jéem a soppi tuuti seen toogaay ngir yaatal dëkk bi ndax gan yi ñëw ci dëkk bi dem nañ ba daanaka xawatuñu xaj ci dëkk bi léegi nag bu tey loola waral ñu dem doxantu ñu nekk ba marché Ocass ndax ku wax commerce ci Touba di nga dox nag ba marché Ocass nag bu ñu fa nee mbokk yi gis ngeen ni ñu fa duggee gis ngeen ni nga xam ne moom la image yi wane yoon wi nga xam ne moom moo dugg marché Ocass di fi Mbàkke Touba yi tourné nag jëm ci poste contrôle bi yoon woowu danaan fees dell waaye tey jii gis nga ni mu mel place yi lépp lu nekkoon ci kanam place yi rek nit nañ ko ba mu leer nañ noonu la continuer itam ba ca jëm ca maquette ba fépp foo xam ne jëm na fa ci biir marché Ocass noonu lañ ko leerale nii la ci mbokki taalibe yi ànde balekat yi ñi nga xam ne yor nañu seeni jumtuwaay moo xam ratu la moo xam peel lépp loo xam naa mën naa dindi rek mbarit ñu dindi ko régol yi itam ñu daal di dindi sikkar ci leen ba bu tawee ndox mi mën a jàll loolu di liggéey boo xam ne du liggéey bu yomb waaye murit ndigal loolu la ñëpp di wax borom place yi sax dañuy ànd ci ñoom ñi nga xam ne ñoom place yi sax di wekki di teg fële kon loolu mel na ne bu dul am benn dëkk bu dul Touba feneen foo ko defan coow dina bari waaye gis nga ñëpp nangul nañ ko sëriñ bi ndax xam nañ dëkk bi dëkk sëriñ bi la dëkk bi itam dëkk la boo xam ne dëkk bu yelloo lii la bu yelloo set la bu yelloo leer la loolu waral ñun ñëpp nangu ko loolu waral ñu ñëw doxantu nag ba marché Ocass gis ngeen ci image yi nii ñu leen koy wane noonu rek la dëkk bi yëpp mel xëy na dañoo ñëw fii ci marché Ocass waaye am na yeneen gox yoo xam ne incha allahu daañu fa dem ndax danañ dem Daaru Marnaan ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk ci wetu gaar foofu sëñ Seex Ndigal ma nga faa waa këram moom itam foofu naka noonu sëkk nañ ko ba lépp loo xam ne ndox la doon taataa itam ñu dindi ko ci dëkk bi loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen bëgg a indil dañ leen bàyyi ngeen seen image yi gis ngeen li nga xam ne ci la nit ñi nekk muy dajji mbaar yi fi nekkoon lépp loo xam ne feeraay la lépp loo xam ne ay mbaar la bant la ñu jëlee ko fa sarti ko ci oto yóbbu ànd ak takk der yi nga xam ne nag ñoo leen di encadré ndax xaj na ñëpp duñu yem xel ñëpp itam duñu yem xalaat moo tax ñu prévoir loolu yëpp rek takk der yi taxaw matériel yi nga xam ne ñooy caterpillar yu dema noonu ànd ak ñoom ñuy dindi liggéey bi ñu ko gisee mbooloo bari teew fi ñëpp di liggéey itam ngi wuy si rek wooteeb sëriñ bi ngir ku ne jàpp ci mbaleb dëkk beeg yëpp rek loolu moo waral marché bi feesee nii tey te ñëpp di liggéeyal ngir sëriñ bi ci naaj bu tàng jër lañ ko def waaye kenn ku ne am mbégte ci fas yéene koo liggéey bi mel noonu su ko defee kon dañ leen di bàyyi ngi seen image yi ñu ngi jégal baax ci image yi ndax xam ngeen ne jamono ju ñu ñëwee fii di filmer lii gis nga dañoo bañoon kuy filmer dañ ko doon bañ takk-der yi doon xaw a sonal ñi nga xam ne dañu yor ay caméra di filmer ba tax ñu làqatu ci benn koñ rek doon jéem a wane image yi loolu waral image yi xañ na ni ñu ko bëggee sax demul noonu waaye nag suñu kéemtalaay kàttan rek ñu jéem leen a wan li nga xam ne moom lañ fi fekkee moo waral ñu jéem a indi image yi nii su ko defee kon ñu bàyyi leen ngeen seetaan ba ci kanam ñu leen siwaat ci ak leeral lépp loo xam ne mën nañ ko cee leeral
fii nag ci marché Ocass fii buñ fi jógee ni ñu ko waxoon sànq xam nga doxantuwaat nañu tam ba dem ci gaarasu bu njëkk bi di Daaru Marnaan ci kër Serigne Touba googu kër Serigne Touba googu nag bu ñu fa demee fekk nañ fa mbooloo mu takku Baye Fall yi ñu ngi fa woon moom itam ku ne xam na ni mu meloon nga xam ne foofu ci kanam ka sappoor yi di ci gendarmerie bi foofu yëpp da daan taa ak ndox mu baree bare ñu ngi ko gisee ci image nii ñu koy wan fii mbokki taalibe yi moom itam ñi ngi fa woon fii nag bi fi ñëwee waa kër Serigne Cheikh Ndigal lañ fi fekk ñoom ñoo def liggéey bi nga xam ne moo nekk ni ñu leen di wan nga xam ne lépp foofu yëfa taawoon ndox ci noonu ba léegi ndox waaye camion yi nga xam ne ñooy tibbee suuf di indi suñ ñëwee nag ñoom ñooy maasale lépp loolu fii itam mbooloo mu bari lañ fi fekk di ay góor ak i jigéen ñoom itam nii la ñu yendoo ci bis boobu la di dimanche ji ñoom itam nii lañ ko jàppe yor ay saaku ñu yor ay bool ñu yor ay paan ñu yor ay loxo sax di tibb ni ñu ko gisee ngir sëkk li nga xam ne moo di bërëb bi nag di woon bërëb bu xóot mu itam bokk ci yaatal gi fii itam wax nañ ni place bi ne woon yëpp wax naa leen dañ ko fu jële sëñ Cheikh Ndigal ci boppam nag fii moo fi ñëw teew ànd ak mbokki taalib yi nga xam ne ñooy liggéey bi ci teewaayam la ñu doon defee lépp ni nga ko gisee sëriñ Cheikh Ndigal moom ngeen di seen ne ànd ak taalib yi ñun sax jimoon nañ ko jige jima sàkku ci ay kàddu waaye mu xamal ñu ne dafa xaw a xat bu mënul yëkkati kàddu ñu dajafe itam ak suñu mbokki journaliste yi nga xam ne di waa TFM ñu fekk leen fa ñoom itam ñu doon ko jima interview waaye mujj mu xam leen rek ne liggéey bi ak fi ndite dafa bëgg a taxaw yi fi lépp ba mu yegg amul ndigalul daal bàyyi fi liggéey bi dekk ci leneen su ko defee gis ngeen ni ko gisee image yi ni mu leen ko wone fii Serigne Cheikh Ndigal nekk fi yenn fi moom itam ba ngoon ay année yëpp fi la leen fekk ñuy liggéey bi fas yéene incha allah tànk jeexul rek duñu wàcc kon loolu itam ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko tuuti ba ci kanam incha allah ñu delluwaat ci ay commentaire ci biir image yi. que lañ ko doon sàkkoo ngir bëggan am ci moom ay kàddu yu nu barkeeloo waaye fii itam xaj na liggéey bi ak ni mu demewoon ak itam taxawaayam moom ci kanam taalibe yi taxoon mu wax ñu daal kàddu yi du ko mën ndax dafa mel ne liggéey bi moo ko fi indi woon te itam suñu fi bàyyi liggéey bi nekk ci leneen kon daal lañ ko jégal ba liggéey bi mat su matee nag suñu xaaree ba liggéey bi mat kon fay kàddu yi ñu bëgg a jokkalante ak moom ñu mën ko jokkalante lii la ñu wax kon ñu bàyyi la ngeen seetaan Serigne Cheikh Ndigal rek ba ci kanam incha allah. waaw gis ngeen comme ni ngeen noonu dem noonu la ko jàppe rek fu mu taxaw ba ñu sëkk ba fekk ko fa mu randu dem feneen taxaw fa ba gaa yi fekk ko fa mu déplacé wu noonu la ko jàppe ba ñu yegg si fii fa ñu tàmbalee ca sapeur pompier gendarmerie bi foofu ba ñuy egg si fii ci kër Serigne Touba gi nii noonu lañ ko jàppoo ci suba ba léegi. waaye li gënoon yéeme ci liggéey bi mbokk yi mooy mbooloo mi bari woon na bari koo xam ne bu camion ñëwee bu sottee kenn ku ne bu tibbee bool sax camion bi day jeex kenn nit képp bu tibbee bool wala sax duñu jot tibb bool camion bi day jeex nga xam ne noonu lañ ñëwee camion yi dañuy continuer di sotti loolu mooy li nga xam ne moo gaaw li gis ngeen fii mbooloo bi toll mooy fi ñu xam ne dañ ko sëkk ba weesu ko gis ngeen nii ngeen di gis ñëpp nga xam ne ñu gis ngeen kër Serigne Touba gi yéen a ngi koy seen bi ñu rombee gendarmerie bi kër Serigne Touba gi noonu lañ ko tàmbalee ñu ngi ko tàmbalee ca corniche ba ca bopp corniche bi ca rond point ba noonu lañ ko toppee nag topp mbedd mi rek wuti Daaru Marnaan noonu lañ ko lu ñu weesu rek gis nga di mel suuf si maase nii ba nga xam ne bu tawatee suñu borom mën naa dogal duutu tooy ñëw teg ko fi ci suuf ba léegi moom itam noonu la fi taxawee fas yéene bu liggéey bi yeggul rek moom du fi jógee loolu la wax bu ko defee itam liggéey bi nii nga xam ne noonu la ko waa kër Serigne Cheikh Ndigal noonu la ko waa Baye Fall yëpp defee nag la ko Baye Fall yëpp defee xëy na fekk na ñun mënuñu woon dem fépp rek waaye foo ci dem ci quartier bu nekk Baye Fall la ñu yore liggéey bi gox yi biir dëkk yi biir koñ yi biir quartier yi ñoo ko yore camion yi ànd ak nit ñi ñuy tooni mbalit ñi nga xam ne ñu ngi ko dajal ci dëkk bi nii mooy liggéey bi nga xam ne moom la fi Baye Fall yi def ci dëkk bi yëpp rek mun naa wax ni ñu ko tàmbalee Touba Mosquée ba fépp foo dem ci gox yi rek ñoom nii lañ fa taxawee ngir li nga xam ne mbalit la wala luñ tooy ci dëkk bi rek ñu jëlee ko. waaw mbokk yi ginnaaw bu ngeen seetaanee nag image yi nga xam ne moom lañ leen indil nag suñu kéemtalaay kattan ñu doon ko jiima def ngir indi leen image yi
suñu yéene ëppoon na lii ñu ngi jég lu baax ci lépp loo xam ne itam war nañ ko ci image yi ndax niñ ko waxoon sànq image yi dañ ko jël ci ay xat-xat ndax mbooloo mu bare fi ne nga bëgg dugg seen biir jël image yi yombul woon noonu moo tax it image yi qualité bi xaj na mu waroon melu na waaye ñu ngi koy jég lu baax rek liñ ci jubloon rek mooy wan leen liggéey bi nga xam ne murid yi taxaw nañ ko ci dëkk bi ak yi nga xam ne mooy am jamono yi toll ci dëkk bi di leen jox dig daje nag incha allahu ci yeneen i liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy wàccal ci màggal gi incha allah suñu kéemtalaay kartan fépp foo xam ne war nañ faa dem teew rek lu fi mën a taatan daañu leen ko indil incha allahu rabbi kon mu doon Mame Gor Kane fii ci Touba Al Mahrousa pour rajo télévision Touba Zingoña asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu